si donoom ci doom ya ca dee maami ñii la Kira Ndoye mujjee gaañu ginnaaw bi mu dee 30 moom 1930 la gaañu nee na jërëjëf 1931 la taaw Barta la le temps que muy dem Barta maam Kira Ndoye moo jur Alioune Ndoye Alioune Ndoye seen maam juddu 1886 mu jóge woon Mbaaw gi ca coobare Yàlla 1906 mu demoon fii ci Dakar dëkkul woon Dakar dafa yoroon métier mécanicien la amoon wëllëre ak borom ëtt bi kii magee woon na maam Alioune Ndoye lu bari ndax 1872 moom ak Blaise Diagne ñoo maase 5 octobre 1872 kon jàppal dund na 93 ans moom maamam dund na 77 ans maam Demba Coumba mi nga laaj mi ngi dund 73 ans mais man li ma jaaxal mooy Moussa mooy wax mais man may jottali mais Moussa rek li ñuy jox moom daw doon laaj kay waaw kay non daw doon laaj jërëjëf waaw nee na moom man loolu laajte dama wax yaa ngi ko ci yitte maam Demba Coumba 73 ans la dund yéen léegi mbokk yi déglu leen maa ngi laaj jotaay kan ngeen xam bi mu tudd bis bu mat ci yàlla bés bu mat ci yàlla kan ngeen xam nee na maam Demba Coumba 73 ans nee na bi yàlla bindee Adama maam Adama ba kan ngeen fi xam mu tudd bis bu mat ca yàlla nee nañ bàyyee nañ ko nee na laaj na nag da ngeen war a waaw imam siis nee na moom dañuy laajte maam Adama bi ko yàlla bindee ba léegi kan lañu xam kan ngeen fi xam mu dund fi bis bu mat ca yàlla nee na nga delluwaat ca aaya ba inna yawma inda Allahi ka alfi sana bima ta'udduna nee déglu leen nee na yàlla nee na fii lu ngeen fi gudd fan kenn ci yéen dundul bis ci àdduna bi ca yàlla ndaxte junni at 1000 ans dafa mel ni benn bis ci yàlla kenn du ko fi 1000 ans هذا الوقت يلا ما أقول له ترى يلا يلا فايدين نتكلم بايدين نتكلم لا لا ما له مو جانغ بينه وقت رفيع وقت رفيع borom xam-xam yaa ngi fi toog dama bëgg wax ma dama wax dafa yàq non nekkul dafa bëgg a wax rek moo tax muy wax dafa yàq yonent bi nee na jamonoy tàngaay bu tàngee bu jamono tàngaay bu tàngee da ngeen seetlu mën ngeen dem ba 4 heures nee na mën ngeen a dem ba 4 heures ngeen julli 2 heures wax dëgg waxul de waxatul day wax ma tudd ñu jàng fekk xam nañ li waxtu al waxtu muxtaar mooy waxtu muxtaar waxtu dururiya ñaar yooyu dañ leen ne war a xàmmee Cheikh Al Hadj Abdoulaye doon na waxtaan fële ca Taïba Niang dëkk maam seen Cheikh rahmatullahi alayhi du ma jaar ci turam mu jékki-jékki jël micro ba noot Alaaji Abdu ni ko diw ndax yow mii di noot yow ñun tam ñoo gën a xam yàlla ndax yow tam ñoo gën a xam fi waxtu tàmbalee ba fa mu yem na nga tegaat micro da nga ñëw toog si jotaay déglu leen waaw jëf Idrissa Ndoye dama waxoon léegi benn kàddu ko lay daanele
wax ni ministre Aliou Ndoye maire mboolem jotaay ko bokk déglu leen ko mboolem jotaay bu ngeen daan teewee jotaay bii ñu toog tey moo ci tax dëgg la dëgg la bii nga daan ñëw sa waajur bi doon ne tey sa waajur nekk nee na ñu may ko rek mu yeggale Idrissa lay dëggal ay waxam ni dëgg la ministre Aliou Ndoye jotaay boo mos a teew fii ci Mbao te biir mbokk tey bii moo ci dàq moo ci dàq am na ku wax léegi Pape Salim Ndoye. am na ku fi wax di Pape Salim Ndoye. waaw say mbokk ñoo fi nekk. même tax bu nekk bu dem. da nga fay bokk lu bari. kon tànk yi nga jël teg ko. yow ak say frère yàlla ko yàlla dëgëral. dégg nañu ñu julli ñaanal leen ñu yeeweeku. salaamaaleykum wa rahmatulah allahumma salli ala sayyidina Muhammad. waaw ñu julli. jigéen ñi bu ñu jullee ba pare wala ñuy jox kenn ñi amul ngàtt la mën na ñëw ñu julli bu ñu topp ñu mën a ñëw bu ñu bëgg gis nañ sax taxawoo leen waaw jërëjëf yàlla yàlla waaw moo di jërëjëf ñoo leen ñu julli mool yi ñi ngi gërëmaat ñoom it bu baax xale yi nga xam naa ko julli ba rek dañ koy ñaanal mu dal nee na machine yi jotoon am fii ci Mbao machine u gaal yi moom moo leen ko jox mool yi moo tax ñoom ko kon loolu tamit duñ ko fàtte jërë ngeen jëf taxawal leen ñu julli bismillah bismillah imam الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر BNTV Sénégal.